والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nu am yéen i àndaat ak yéen jotaay ñu daan ànd ak yéen muy jotaayu Taysiirul Asiir te tey ñu toll ci turu juróom-benneel wi muy assalaam. sëriñ bi wax ci xas léegi ni wa salli ya salaamu wal tusallimi ala alladi bihi fakakta walami. turu juróom-benneel ci turi asmaa'ullahi husna yi benn yoon dong lu nag la ñëw ci alquran ci xeet bi mu ci doon turu yàlla noonu ci noonu mu dikkee muy aaya bi suñu bari wax ne huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaam. kon boobu dañuy wax ni benn boobu la ñëw ci noonu mu tëddee ci alquran. wàcc rot na it ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi daan def bu jullee ba sëlmal julli farata wax ne allahuma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. ci saxiixu Buxaari Muslim ñu jële ci Ibn Mas'ud radiallahu anhu mu wax ne dañ daan def bu ñu masaan julli ba noppi ba sëlmal ànd ak yonente bi dañuy wax ci biir julli gi ne assalaamu alallahi qabla ibaadihi assalaamu ala jibrila wa mikail assalaamu ala fulaanin wa fulaan. yonente bi mu sëlmalee wëlbati ku jaakaarloo ak nun ni nu inna allaha huwa assalaam yàlla mooy assalaam. ku ci toogati di julli na wax ne attahiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. mu ne saa bu waxee loolu yi bépp jaam bu baax bu nekk ci kaw asamaan mbaam nekk ci suuf rek sa ñaan googu dina àgg ci moom. nga dolli ci ne ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ba waxee loolu nag seet lu la neex ci ak ñaan nga tànn ko ñaan ko. kon noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. maanaam assalaam ci làkku arab nag moo ko alquddus dañoo jege ndax boo nee xaddasahu li muy tekki mooy sellal nga ko ci lépp lu ñaaw. waaye assalaam it nag ñu ngi ko jëlee ci assalaama mooy ak mucc li muy teg kon mooy ki mucc ci yamoo ak kenn ci mbindeef yi. assalaamu day ñëwee ba tey ci maanaam jàmm rek muy al aafiya. ibnul qayyim radiallahu anhu day wax ci nuniya bi ni hada wa min awsaafihi al qudduusu ذو التنزيه بالتعظيم للرحمن وهو السلام على الحقيقة سالم من كل تمثيل ومن نقصان. kon turu assalaam nag waaye dikkaat na baat bi ci jëm bopp nag lu dul mu dikkee noonu ma ko waxee ni benn yoon la ci alxuraan waaye baatu assalaam rek ak salaamun ak tëggeen yi demee noonu dikk na ci alxuraan ci ay maanaa yu bokkut nag. kalimatu salaam ba ci jëkk mooy aw tur la ci tur yàlla yi moo dikkee ci aaya boobu ma tuddoon léegi ni benn lañu ci alxuraan kon tur yàlla wi moo ñëw foofu ci aaya boobu. foofu mi ngi fi jullu assalaama mucc. assalaam ci àq yàlla li muy tekki mooy mucc ci mboolem ayib yi ak mankaay yi ci jëmmi boppam ak meloom ak yi jëfam. ba tey assalaam day ñëwee ci maanaam zu salaam
ni ko Ibnul Qayyim waxe dafa ne asalaam ci tur yàlla ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax benn bi mooy masdar la dañuy jublu ci ni mooy borom jàmm ñu asaf zoo gi zoo salaam ñu asaf zoo gi day dikkee maanaam moom boo nee asalaam ci tur yàlla day amee maanaam zoo asalaam ñu asaf mudaaf mi waaye bu ñaareel bii day dikkee ci mu amee maanaam masdar day dikkee masdar amee maanaam faa'il li ñu tuddee laylatul qadri mooy salaam lañ ci jublu mooy saalimatun min kulli sharrin aji mucc la ci bépp ay ci lépp lu bon muy aw yiw woo xam ne aw ay doxu ci lu bon doxu ci kon bu ñu nee yàlla salaam la mooy ñu di ko firee ni mooy ay jëfam mucc na ci lépp lu bon bépp ay meloom mucc na ci bépp mankaar kon yàlla salaam la liñ ci bu ñu ko waxee mooy saalim la min ashariki mucc na ci aji bokkaale mucc ci ndend mucc ci am nawle mucc ci soxna mucc ci doom kon bu ñu xoolee ni ko Ibnul Qayyim waxee bu ñu xoolee benn ci melo yi suñu borom yi da nga gis melo bu mën a doon rek day mucc ci ab safaanam muy la koy indil ak manka da ci mucc boo ne yàlla xaadir la kon yàlla salaam la ay saalim la min al ajzi ku mucc la ci ak tële iradatullahi salaamun la min al xuruj an al hikma bu ñu ko waxee mooy yàlla iraadaam lu mucc la ci génn hikma génn ak xere waaye xam-xamu yàlla bu ñu nee aalim la ilmuhu salaamun min al nisyan mooy lu mucc la ci fàtte wala di soxla woo fàttaliku mbaa ay xalaat waaye bu ñu nee xayaatullah ñu ne xayaatuhu kon mooy itam saalimatun min al mawti ay salaamun min al mawti bépp melo ci melo yàlla yi rek salaamun la ay saalimun la ci ab saxaaram ci lu koy andi ak manka samuhu ñu ne salaamun min as-samami wan naqsi dafa manqué bu ñu nee samuhu ñu ne dafa mucc ci tëx ak manqué dégg kalaamullahi ñu ne salaamun min al-kazibi wal laghwi wal xata'i wal fuhshi yàlla ay waxam dafa mucc ci fen mucc ci ay neen mucc ci njuumte mucc ci lépp lu ñaaw kon loolu benn la ci maxnaa yi alquran andi assalaam muy dikk na doon tur ci tur yàlla ñaareel ba salaam dikk na ci alquran amee maanaam nuyoo ak taxiya suñu borom wax ci alquran ni wala taqulu liman alqaa ilaykum salama am ñu jàng liman alqaa ilaykum salaama lasta mu'mina kon salaam de dikki ci alquran dikke maanaam nuyoo suñu borom it def nuyoo ay nuyoo jullit yi ci àdduna ak seen nuyoo ak moom bu ñu dajee muy baatu salaam li suñu borom wax ci alquran wa tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaam mooy seen nuyoo ci bu ñu dajee ak moom muy baatu salaam am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér mu wax ne yàlla bi mu bindee aadam ba matal bindam mu doon lu yamoo daf ko wax ne ko demal sa mbooloom malaaka yële nga nuyu leen te déglu leen lu ñu la nuyoo rek na nga xam ne mooy sa nuyoo yow yaa soo xeet ba mu demee sa mbooloom malaaka yi ñu leen assalaamu aleykum ñun ñëpp ñu delloo ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñoom ñoo ci dolli wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo malaaka yi moo xam ne kon loolu mooy nuyoo bi suñu borom dogal mu war di ko nuyoo moom aku xeetam moom ak i sëtam ab jullit bu nuyoo mbokkum jullit dañ ne ko assalaamu aleykum day mel daf koy xamal ne ko man mii kat ak jàmmoo laa ak yow jàmm képp mooy bàyyi ko ci sama wàll boo ko defee mu xamee ca ni kii du ab noonam ab xaritam la moo xam ni jàmm ko tax a jóg waaye xeex tax ko jóg boo ko defee mbokkum jullit tam moom mu delloo ko loolu yi ni ko wa aleykum salaam muy tekki ni may itam di jàmm rek a bàyyi ko ci sama wet jëm si ci yow xuloo maa yow xeex maa yow duñu ay noonu ay xarit lañ ku ñu wax Sufyaan ibnu Uyayna radiyallahu anhu dafa wax ni
nit ki fi mu gën a wéete ñetti barab ci la nit di gën a wéete mooy bi mu jëkkee ni cëpp fii ci àdduna ak bis bi mu duggee ci bàmmeel ak wala bis bi mu faatoo rek ak bis bi ñu koy pank bis bi ñu koy dekkal mu ñett yooyu mooy ñett yi yi nit gën a wéete ci àdduna moo tax suñu borom terale Yahya ibnu Zakariya alayhi salaam mu teral ko ci mu mucc ci ayu ñetti birab yooyu ni wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayyan waaw ndax bis bi nit kii juddoo dafa ñëw génn fa mu nekkoon dugg ci beneen monde bu yees moo tax lu ci ëpp nit bu ni cëpp ci àdduna la muy jëkkee mooy jooy ndax wéetaay ak jaaxal waaye bis bi muy dee mooy bis bi mu gisee ñoo xam ne tey leen mas a gis mosu leen gis wéetaay boobu kon keroo ci bis yi gën a wéet la bokk naka noonu nit ki bis bu muy dekki rek gis ba boppam ci béréb bu yaatu boo xam ne xamul fii fan la wéetaay boobu mun na ñett ci béréb bi wéetaay yooyu moo tax suñu borom musal ci Yahya ibnu Zakariya ni wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya ñetteel bi ci ni baatu salaam dikke ci alquran dana dikke amee maanaam islam qaala taala suñu borom wax ci alquran yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam ñu jubluñ kon subula islam alquran andi na salaam mu ñëwee ci maanaam tagg wu rafet te mooy li suñu borom wax ni salaamun ala nuuhin fi l alamin salaamun ala ibrahim salaamun ala Muusa wa Haarun salaamun ala ali Yaasin loolu aw tagg la wu suñu borom wax ndax suñu borom dafa wax ci noonu suñu borom wax ci alxuraan Ibnu Kasiir day wax ni yàlla bi mu leen desalee ñu di leen fàttali bu rafet ak di leen tudd di leen tagg bu rafet moo tax ñu leen di nuyu di leen sàkku jàmm ci mboolem xeet yi ñëpp di nuyu di taslim ci ñoom ñu nit waaye salaam ci alxuraan day ñëwee ci maanaam aw yiw lu baax jàmm wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaama at-Tabari yu di wax ci ab tafsiram wa ida xaatabahum aljaahiluuna billah mooy ñi umpale yàlla bu ñu waxante ñoom ci lu leen naqar ñoom dañu leen di tontu aw yiw mooy jàmm képp moom tax a jóg kon loolu mooy dikkuk baatu asalaam ci alquran ak maanaa yi mu amee jaam bi lan la war a mën a jëriñoo ci tur yàlla woowu muy asalaam la ci jëkk mooy moo xam ni jàmm ci yàlla rek lay bàyyi ko sécurité yi ci yàlla képp lay bàyyi ko ku sàkku jàmm ak kóolute ci kudul yàlla it doo ko am loolu li ci jur bi jëkk jëriñoo mooy baat boobu muy asalaam te jublu ci asalaama te muy jàmm yàlla dong la mën a bàyyi ko foo ko sàkkoo fu dul ci yàlla doo ko am loolu kon mooy maanaam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahumma anta salaam wa minka salaam